abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñu bokk yàlla ñu ngi leen nuyu leen ziyaara di leen baal àq di leen ko baalu di dellu ci sunu téere bi di taalimul mutaallim tariqu taallumi xamlu aji xamlu ji yoonu xamlu alhamdulilah ñu ngi si war a tàmbale tey faslun fi bidayati sabiqi wa qadrihi wa tartibihi bunt bi day wax tàmbale mbind ci ndongo buy tàmbale ak ni mbind mi war a toll ak toftale gi maanaam bu mokkalee leçon bi ñu ko war a jox ni muy toftalee ba mu gën a bari ba mu miin ko alhamdulillahi rabbil alamin nee na kaana ustaazuna cheikhul islaam burhanuddin rahimahullahu taala nee na sëriñ bi day yuqifu badaata sabqi ala yawmil arba'i sëriñ bi da doon taxawal tàmbale mbind ci bésu àllarba day bu maanaam bu taalibe ñëwee di jàng ci moom day bàyyi ba bésu àllarba mu tàmbaleel ko mbind li tax wa kaana yarwi fi zalika hadisan moom nekkoon na di solo benn hadis ci benn hadis bi mu sukkandiku ci moom la doon defee dalil maanaam moom la doon tegtaloo moo tax mu ne way stadilu bihi moom la doon tegtaloo hadis boobu wa yaqulu daawoon na wax ni qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na wa ma min cheyin budia bihi yowma al arba illa waqad tamma yonent bi nee na amul dara lu ñuy tàmbale ci moom bésu àllarba lu dul yàlla dana ko matal ci barke bésu àllarba amul dara lu ñuy tàmbale bésu àllarba lu dul yàlla dana ko matal kon comme alhamdulilah comme ni ñu nekkee rek bésu àllarba tey maanaam nga xam ne lépp looy tàmbale rek tàmbale ko ci àllarba day barkeet mu ne wa hakaza naka noonu kaana yafalu abu xanifa rahimahullahu taala abu xanifa it noonu la doon defee wa kaana yarwi hada al hadis an ustaazihi alcheikh imam ajallu qiwamuddin ahmad ibn abdul rachid rahimahullahu taala moom it abu xanifa mu ngi doon solo hadis bi moom it ci sëriñam jële ko sëriñam bi naan cheikhu imam ajallu qiwamuddin fa la ko doon jëlee nee na wa samitu mimman athaqu bihi moom sëriñ boobu nee na man dama dégg ma jëlee ci ki ma wóolu ci moom mooy anna cheikh aba yusuf hamadani rahimahullahu taala kaana yuqifu kulla amalin min al amali xayri ala yawmi al arbaa nee na cheikh abu yusuf hamdaani mii bépp jëf ji mu doon jëf da koy taxawal da koy bàyyi ba bésu àllarba mu tàmbale ko fa bu ko yàlla defee yàlla barkeel la bépp jëf bu mu doon muy njàng ak jëf bu mu doon moo tax mu ne kaana yuqifu kulla amalin nekkoon na di taxawal bépp min amali ci bépp jëf bi muy jëf alxayri fekk bu dee ay jëf yu yiw la ala yawmi al arbaa moo tax wa hada li anna yawmi al arbaa yawma xuliqa fiihi nuur ndax lu tax loolu moo di bés àllarba ci lañu sàkk leer wa huwa yawmu naxsin fi xaqil kufaar waaye bés àllarba bés la boo xamante ni bu gaaf la ci ak yéeféer yi maanaam yéeféer yi moom bés àllarba dafa gaaf ci ñoom waaye fa yakunu mubaarakun lil mu'min waaye bés àllarba bés bu barkeel la ci jullit ñi moo tax ñoom dañuy doon tàmbale ci àllarba bu ñuy jàng mu ne wa ama qadru sabqu fi ibtidaa yi su fekkee ni tolloog mbind maanaam jël dars mbind ci tàmbali ni muy war a toll ki koy jàngale mooy faqad kaana abu xanifata rahimahullahu taala abu xanifata nekkoon na di wax yaxki an cheikh qaadi imaamu umar ibnu imaamu abi bakrin azarnuji rahimahullahu taala nee na sëriñ bi de annahu qaala masaixuna rahimahullah nee na sunu sëriñ yi yal na yàlla yërëm nee nañu yanbagi an yakuna qadru sabqi lil mubtadi war na an yakuna ba muy nekk qadru sabqi lu tolloog mbind lil mubtadi ci kuy tàmbali qadra ma yumkinu dabduhu lay tolloog rek la nga xam te ne jàppandi ci moom mu mun kaa wott buñ ko saayee mu jàng ko dina ko mën a wott ci xelam bil iyaadati maratayni bi rifqi fekk it bu koy jàng maanaam bu koy nafaraat mun na koo nafar ñaari yoon fekk ci dal maanaam du doon coono wa yazidu kulli yawmin kalimatan bu ko defee bés bu nekk rek mu yokk benn kàddu xataa innahu wa in taala sabqu doonte bu yàggee muy yokk par benn kàddu bu yàggee même bu guddee asabqu mbind ma wa kasura même bu bëree yumkinu dabtu moom dana jàppandi ci moom mu mun kaa takk
bi iadati maratani mu mun kaa baamuwaat ñaari yoon kon loo ci dégg rek mooy baamu bi rek moo ci am solo ak def ndànk-ndànk bi taalibe bi noonu lay jëlee wa yazid bi rifqi wa tadrib su ko defee noonu rek lay yokkee ci ndànk-ndànk di yokku ba mu mën a xam ne même bu bëri it dina ko mën a mémoriser wa amma iza taala sabqu fi ibtidaa su fekkee ne yow taalibe bi wala ndongo bi dafa ñëw rek nga tàmbaleel ko mbind mu gudd waxtaaja ila iyaadati ashara maratan mu yittewoo pour ñu mun ko see ji ñu bëgg ñu jaaral ko ci fukki yoon fa huwa fi intihaay aydan moom gis nga bu boobaa taalibe bi loolu rek lay tàmm day bëgg saa yu ko sëriñ bi di saar na ko saar fukki yoon kon yakuna kadhalika noonu rek lay nekkee li annahu ya'tadu zalika ndax dafay aadawoo loolu ndax mbir moomu ne rek tadrib la maanaam ndànk rek day ko tàggat ba mu miin ko wala yatraku tilka al aada illa bi juhdi kathir te it bu bëggee ñu koy saar fukki yoon wala di ko si jaaral ay yoon day dem ba loolu da koy aadawoo mënu kaa dindi loolu nag ci coono bu metti coono bu bari moo tax waqad qiila as-sab'u harfun borom xam-xam yi dañuy wax ni mbind daal benn araf rek doy na ci wa takraaru alfin mu baamu ko junni yoon benn araf mu baamu ko junni yoon mu rafesi ko junni yoon maanaam wa yanbaghi an yabtadi bi shay'in yakuna aqrabu ila fahmi su ko defee moom taalibe bi dafay tàmbale ci loo xamante ne moo gën a jege ak dégg-déggam ndànk-ndànk rek même kuy jàng charia noonu rek la da ngay jéeg ñaari bind ñetti bind ba mu miin ko nga xam ne bu yàggee mën na jël sa xët lëmm mais du ko def dara wa kaana cheikhu imam ustaazu sharifuddin al aqli rahimahullah taala kii yaqulu moom nee na asawaabu indi man daal li jub ci man li ma jàpp fii haada ci lii nii tàmbale mbind ak mu bëreeg mu gàtt maa faalahu mashaayixuna rahimahullah nee na li suñ sëriñ yi doon def daal man loolu mooy li jub ci man ndax fa innahum kaanu yaxtaaruuna lil mubtadi sigaaral mabsuudi ñoom sëriñ yooyu fa innahum ñoom kaanu nekkoon nañu yaxtaaru lil mubtadi dañu doon tànnal kuy tàmbalee njàng sigaaral mabsuud maanaam téere yu ndaw yi nga xam ne dañ koo tàllal maanaam lu mel ni ay iqra juzul awal juzul saani maanaam téere yu ndaw yooyu la nga ko doon jàngal ba mu miin su ko defee ñu daal di koy yóbbu ci téere yu mag yi waaye ñëw rek nga yóbbu ko ci téere yu mag yi dafa mel ni xale bu commencé jàng rek war a tàmm dal nga di koy jàngal ay leçon yoo xamante université lañ koy jàng wala ku nekk seconde maanaam du sotti li annahu aqrabu ila fahmi wa dabti téere yu ndaw yooyu moo gën a jege pour mu mun a comprendre mu mun a dégg mu mun koo takk it lu mu jàng rek mun na kaa mémoriser wa abadu anil malalati mooy gën a tax mu sore it mooy muy tayal ak yokkat wa aksaru wuquan bayna naas loolu te moo gën a bari li am ci diggante nit ñi maanaam jël ndànk-ndànk ba miin ko wa yanbaghi an yu'alliq as-sabq ba'da ad-dabt war na ci taalibe bi su fekkee ne jàng na ba mokkal mbind mi na ko tegandi boor foo xamante ne du ko sori ba'da ad-dabt gannaaw ba mu demee ba takk ko wala iyaadatu kasira mu koy baamtu nag parce que baamtu bi ci la réviser bi maanaam bul jàpp ne mi la sooy passé naa ko rek déet da nga koy réviser loolu tamit da la ci dimbale fa innahu naafi'un jiddan loolu daf ko jëriñ bu baax a baax wala yaktumu muta'allimu shay'an wala yafhamuhu taalibe ndongo bu mu nëbbu dara loo xam ne comprendre ko li nga xam ne dégguloo ko bul ko nëbbu sa sëriñ wax ko laaj ko ba mu wax la ko ba mu leer fa innahu yurisu kalaam tabi'i su fekkee ne da ngay nëbbu li nga xamul day dem ba mujj bi sa jikko dafay mujj naqari da ngay mujj da ngay naqari jikko et puis dootu mën a comprendre dara wa yusibul fitna la te tey dafay yóbbu sa ñaw maanaam sa ñaw xel daf koy yóbbu da ngay mujj dem ba mujj nekk koo xam te ne daal sa xel dootul neex wa yudul awqaat te da ngay dem ba nga xam ne da ngay sàggane say waxtu kon wa yanbaghi an yajtahida fil fahmi an al ustaaz taalibe bi war na ci ba muy góorgóorlu pour mun a dégg darsoom wulis ustaaz bi maanaam sëriñ bi bu la jàngale pare yow da ngay dem jàng nag waaw jàng ba nga dégg sa bopp yow aw bi ta'ammuli wa tafakkuru wa takraaru kasiir wala muy bàyyi xel maanaam muy seetlu li muy jàng bi ta'ammuli muy koy seetlu bu baax wa tafakkuru di ci xalaat wa kasru takraar mu bari lim koy baamuwaat loolu da koy dimbale fa innahu aqallu sabqu wa kasru takraar su fekkee ne mbind mi dafa tuuti mu baamtu ko lu bari wa ta'ammulu mu koy gëstu it mu si bàyyi xel yudriku yi faham day dem ba jot dans bi dëgg-dëgg mu comprendre ko it faqat kii la dañuy wax ni xifzu xarfay ni nga wattu ñaari araf xayru min simaa'i wiqray ni moo gën nga dégg
téere yu bari nga jàng téere yu bari jàng mën ñaari araf dégg ko lool moo gën nga jàng téere yu bari te dégguloo ko wa fahmu harfayn nga xam ñaari araf maanaam dégg ko lool xayru min hifzi wa iqraari moo gën nga wootu ay téere yu bari amul njëriñ kon wa iza tahawana fil fahmi su fekkee ne taalibe bi dafay doyadal dégg-dégg li muy jàng wala mu yujhad maratan aw maratani du góorgóorlu benn yoon wala ñaari yoon yaataadu zalika dafay aada woo loolu dafay nekk dem ba ñu xam-xam te dootu xam dara kon nag fa laa yafhamu kalaam sahih yasir dootul dégg tuuti kaddu fay lu bëri ku déggul lu tuuti ka dootul dégg lu bëri kon fa yanbaghi an laa yatahaawanu fil fahmi bal yajtahidu kon taalibe bi bu mu doyadal dégg lu am solo de kon na si góorgóorlu bu baax wa yad'u Allah taala muy ñaan yàlla yi mu may ko mu dégg wa tadarru ilayhi muy toroxlu ci yàlla fa innahu yujibu man daaw yàlla dafay wuy képp ko woo wala yuxayyibu man rajaa yàlla du sooyal képp ku ko jort ci moom yàlla du la neenal kon anshadana cheikh imam ajallu qiyamuddin Hamad ibnu Ismail alhamdulilah rabbi tey ñu ngi war tàmbale anshadana cheikh imam ajallu qiyamuddin Hamad ibnu Ibrahim Ismail الصفار رحمه الله تعالى إملاء لقاضي الخليل بن أحمد سجرزي في ذلك نينا كي نان شيخ إمام ويلنا ما أنشدنا ويلنا ني بن وي بو خامتene lan la ci wax neena ñu kim ko doon woye mooy إملاء لقاضي الخليل moom la ko doon dicté lan la ci wax dafa ne أخدم العلم خدمة المستفيض وعدم درسه بعقل حميض وإذا ما حفظ شيئا أعيده ثم أكيده غاية التأكيد ثم علقه كي تعود إليه وإلى درسه على التأييد وإذا ما عملت منه فواتا فانتدب بعضه لشيء جديد مع تكرار ما تقدم منه اعتناء بشأن هذا المزيد ذاكر الناس بالعلوم لتحيا لا تكن من العول النهى بالبعيد إذا إن كتمت العلوم أنسيت حتى لا ترى غير جاهل وبليد ثم ألجمت في القيامة نارا وتململت في العذاب الشديد الله أكبر way bi nii la tudd dafa ni yow taalibe axdumul ilma xidmatal mustafid na nga liggéeyal xam-xam liggéey bu lay buy njëriñ loolu waxin la dafa bëgg a wax ne rek liggéeyal sëriñ bi liggéeyal jàngal ci sëriñ bi waaye di koy liggéeyal liggéey boo xam ne su paree bu la ñaanalee sa xam-xam bi mu ko doon jàng dafay barkeel taalibe yu bari boo gisee seen jàng barkeelul dañoo liggéeyalul sëriñ yi loolu muy sëriñ yi nag muy élèves yi muy professeurs yi daanaka seen élèves ñu bari dañoo seen sëriñ dañoo amul seen ngërëmu sëriñ loolu moo waral lool moo tax axdumul ilma xidmatal mustafid liggéeyalal xam-xam waaye liggéey bu lay njëriñ wa adim darsuhu bi aqlin hamid waaye na nga sax ci dal sa njàng mi sa leçon yooyu na nga ci sax di koy jàng bi aqlin hamid ci xel mu ñu sant mooy xel boo xam ne saa yoo jàngee ba mën dara rek santal yàlla ci lim la may nga mémoriser ko wa iza ma hafiza shay'an a'iduhu saa yoo jàngee dara ba nga këru ko ba nga mémoriser ko ba nga wottu ko na nga koy baamtu summa akidu ghayra ta'kid topp it nga gën a feddali li gën a sori ci feddali maanaam di koy jàng bu baax a baax di koy toppaat parce que boo jàngee bàyyi rek da ngay fàtte parce que dañ naan jàng moom jàkk rek da ngay jàkkaarloo moom rek lu ko mooy rek mu dem de waaw loo am kayit nag loo tari del jàng rek de waaw moo tax suma àllikoo kay taudu ilay soo jàngee ba mokkal na nga ko am foo ko aj bu mu la sori ngir nga ciy dellu siwaat kay taudu ilay ngir nga ciy dellu siwaat di koy nafar wa ila darsi ala taayid waaye ngay jàng nag ala taayid ba faw nag jàng ba faw amul mag amul xale jàng rek jàkk rek moo tax wa iza ma aminta minhu fawatan soo jàngee leçon ba nga xam ne wóor na la ne am nga kóolute ne lii du dem maanaam dootu rëcc fantadi ba'dahu li shay'in jadid na nga tàmbali beneen mbind mu bees na nga dem jëli beneen mbind mu bees muy kuy jàng charia moo topp moo ci yem kuy jàng alxuraan moo ci yem kuy jàng français ak leneen moom daal soo demee ba mu wóor na ne lii mokk na demal wuti beneen mbind mu bees waaye nag ma takraari ma taqaddama minhu ànd ak nag ngay baamtu la nga njëkkoon a mokkal minhu ci moom ci xam-xam boobu itinaan bi sha'ni hadha al mazid waaye nag nga sonnee nag bi sha'ni hadha al mazid ci yokku bi li nga yokkoo ak la passé na nga ci góorgóorlu bu baax a baax bul fàtte de góorgóorlu ci
kon nag zakiri naas bil ulum li tahya waaye boo demee ba am xam-xam it del fàttalante ak nit ñi ay xam-xam shari xam-xam lu mu munti doon del fàttalante ñoom di ngir xam-xam bi dund laa takun min ulil nuha bi baid bul nekk nag ku sori borom xel yi bul sori borom xel yi del takkook ñoom ñu lay yokkal sa njàng mi gis nga am na sëriñ yu bari jàng nañu waaye amuñu li ñuy wax li ñuy tuddee culture générale amuñu culture jàng nañu nag façon jàng xam-xam bu ne hadis ak alxuraan ak yeneen mais amuñu culture maanaam dañoo dundul àdduna waxuñu nga dund àdduna mu neex ak yow déedéet mais dangay duggante ak nit ñi ak borom xel yi ngay xam lu bari mu ngoog waaye nag in katamtal uluma unsita soo demee ba nëbb xam-xam ba pare nëbb ko yow dañ lay mujj fàtte xataa laa tura xayra jaahili wa baid lu dul dañ lay xoolee ne yow mi ku réer nga ku maanaam ku gàtt xel nga noonu lañ lay jàppee te duy sedd de su ma uljimtu fil qiyaamati naaran ëllëg yow ma qiyaama dañ lay defal ab dañuy jël li nga xam ne mooy ngalabu safara allahu akbar ngalabu safara la ñuy takkase gémmiñ ëllëg yow ma xiyaama su ko defee wata malmalta fil azabi shadid nga daal di biccër ñi ko ci biir safara bu fil azab ci biir mbugal yu shadid yu tar yi allahu akbar kon nag yàlla na si yàlla musal moo tax mu ne wala budda li taalibil ilmi faw nag mu ñeel kii saako xam-xam minal muzakarati muy fàttalanteeg ay mbokkam taalibi xam-xam wal munaazarat ak muy xoolante ak ñoom ay xam-xam wal mutaara ak muy sànnante ak ñoom ay leçon wala ay laaj ñuy tontu muy tontu su ko defee loolu mooy dundal xam-xam kon nag fa yanbaghi an yakuna bil insaaf wa taamul wa taani wa taamul waaye nag war na nag buy am na nekk bil insaaf ci laabiir de na fekk ci kanamuk laabiir la anamuk laabiir wata ani ak def ndànk-ndànk bul wane sa bopp bul wane ne maa leen gën a dégg maa leen gën a xam wata amul ak seetlu lépp seetlu la rek mbir mi moom xam-xam seetlu la loo seetlu am ci xam-xam mu ngoog wa yataharrazu an shaghabi wal ghadab taalibe na moytandiku kañaan ak soxor ci xam-xam bi mu yore ak bi muy waxante moromam taalibe mi ak pénc mi rek fa indal munaazara ndax xoolante xam-xam yow li nga jàng fee ki jàng sëriñ bi ki jàng sëriñ bi ngeen toog di xool ngeen di càmbaralante ay xam-xam wa muzaakara ak ngeen di fàttalante xam-xam mushawarata loolu diisoo la seen biir ku ne day seet nan la gën a déggee ak kii ni mu déggee masala bi ak lii ak yooyu wal mushawaratu mu diisoo nag imma takunu li ixraaji sawaab lu tax nit ñi di koy def mooy dañoo bëgg a génne lu jub maanaam li nga xam ne moom mooy li jub lu baax wa zalika innama yaxsulu bi taamuli wa taani wal insaaf kon loolu nan lay mën a amee innama yaxsulu loolu nan lay mën a amee bi taamul seetlu li ngay def ak li ngay wax ak ki nga koy defanteel wa taani ak ngay def ndànk-ndànk bul paraxe wal insaaf ak laa biir soo wonee ne maa leen gën a xam wala maa leen gën soxor su ko defee du dem kon laa biir ak seetlu ak ndànk-ndànk kon wala yaxsulu bil ghadabi wa shaghabi xam-xam moom munta amee ci soxor ak mer mënul nekk kon fa in kaana niyatu ilzaami xasmi su fekkee ki nga xam tamit da ngay fàttalante ak moom wala ngay xoolante ak moom wàllu xam-xam dafa bëgg a saxal xuloo seen biir fala taxilul munaazara kon du dagan ngeen di def munaazara mooy ngeen xoolante xam-xam ngeen di xoolandoo xam-xam kon du dagan kon wa innama taxilu izhaarul xaq li war li dagan mooy ngeen feeñal dëgg ci xam-xam bi ngeen di wonante na fekk dëgg ngeen bëgg a feeñal ak masala mu ne ngeen teg ko ci place am muy alxuraan ak muy xadis ak mu ne lu mun doon wa tamwil ak mbir mi daal ngeen teg ko ci ni mu gën a baaxee wala xiilatu fiha la tajuz su fekkee ne da ngaa bëgg a def ko mbir mi pexe maanaam bëgg a wax ak nit ñi ci xam-xam fekk pexe nga ci lal loolu fa la tajuz du dagan waaw loolu moom loolu du dagan kon illa iza kaana al xasmu mutaanitan dudul nag ki nga xamante ni moom ki ngay xulool dafay joggati maanaam dafa ëppal laa taaliba lil haqq du ku bëgg dëgg kon faw nga def ci pexe ba mën a dégg génn ci mbir moom wa kaana muhammadu yahya rahimahullahu taala iza tawajjaha al ishkaal su demoon ba benn muskila maanaam benn problème jublu ci moom walam yaxdur jawaab te moom teewul lu mu war a tontu ci loolu yaqul day wax ma alzamtuhu lazimun li nga wax de xam naa ne dëgg la
waaye wa ana fiihi naazir man nag dinaa dem bu ma demee dinaa seet ba xam ndax noonu la tëddee wala déet ndax nee na wa fawqa kulli zil ilmun alim bopp borom xam-xam bu mu doon borom xam-xam mu ngi ci kawam mu ne wa faidatu mu taaraxatu wa munaazara njëriñu sànnante ay masala wa munaazara ak xoolante xam-xam aqwa loolu moo gën a dëgër min faidati mujarrad takraar ak njëriñu yow rek nga wéet di baamu say mbind mun naa mokk nag waaye doo ko dégg li ànd fii takraar ndax sànnante xam-xam ak xoolante xam-xam loolu de maanaam nafar da cee nekk nafar ci boppam da cee nekk wa ziyaada ak ndollante da cee nekk ndax di nga xam dégg-dégg kee ak sa dégg-dégg nga boole ko faqat gii la wax nañ mutaaratu saa nga sànnante nit ñi xam-xam tuuti benn waxtu xayru min takraari shahr mooy nga toog rek di nafar say bind lu toll weer walakin iza kaana maa musannifi su fekkee ne ki ngay defanteel mutaara xoolante xam-xam ku laa biir la salimu tabi koo xamante ne ku jikkoom daal mucc na ci ay soxor ak yooyu loolu baax na wa iyaaka mu muzaakaratu maa ngi lay moytandiku nag ngay fàttalante koo xam ne moo ànnaten maanaam dafay joggati maanaam dafay ëppal xayri mustaqimi tabi koo xamante ne jikkoom daal jubut fa inna tabiatu mutasariyatu ndax ay jikko dañuy rogalante wala axlaaqu mu addito ay jikko tamit dañuy wàllante wal mujaawaratu mu asaratun ay dëkkandoo dafay jeexital kon boo amee ku mel noonu bu yàggee dalay wàll jikko incha allah xam ne dañuy taxaw foofu suba ñëwoo fi shi'ri allazi zakaru xalil ibnu ahmad rahimahullah fawaidu kasir al ilmu min sharrihi liman xadama an yaj'alna kullum xadama assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh